nga xam mooy Seyza da nga koy bàyyi mu nuyoo Kiné nuyu nañ la. ñu ngi leen di fay di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi safoo di seetaan seen chaîne YouTube. tey ñu fekk la fii nga xam ne yéenay joxe ndogu tey ba nga ñëwee gis gars yi biir loolu noo ko gisee. am fierté ak contentement parce que lu may wax rek weeru koor c'est un mois de bénédiction c'est un mois de partage mais aussi c'est un mois de miséricorde comme ni ñuy def rek comme nañ koy fekk Sénégal ñëpp joxe Sénégal lañ ko fekk baax rawatina ci weeru koor léegi bu ñu jëlee benn jour ci weeru koor bi daal di séddale ndogu mbégte rek lañ ci am ak contentement. tey xam ku gis xam ne séddale ndogu dafa métti tey ngeen jël seen initiative bopp maanaam du kenn ku leen ci jàppale man jël seen moyen bopp jox li nga xam mooy sénégalais. waaw parce que lépp lu ñu am Sénégal moo ñu ko may. tey bu ñu nit ñi di xam bu ñuy wax suñu tur yi bu ñu xàmmeewee Sénégal moo tax kon lu ñu am jëlee ko Sénégal day rafet ci ñun ñu delloowaat ko Sénégal. temps bi moo ñu ko mayut mais dañuy wax tuuti rek li nga xam ne mois de mars lañ génn tey en tant que jigéen tey ñu ne jigéen dafa war a am doom war a am doom gis mel la cas de Fadel mu génn def vidéo en tant que jigéen tey doo gisee loolu. bu ñu waxee jigéen c'est la mère de l'humanité jigéen moom moom àdduna jigéen moom moom lépp ndax li may wax. bu ñu toppee sëriñ tarixa sax jigéen mooy waajuram bu ñu toppee président jigéen mooy waajuram kon jigéen am na benn wàll ak benn cër bi nga xamante ne diine jox na ko société jox na ko fier la ñuy am contente bokk ci jigéen lu ñuy naqari mooy jigéen bi yàq jigéen lu ñuy naqari mooy jigéen bi nga xamante ne xamul dara moroomu jigéenam daal di ko yàq lu ñuy naqari tamit mooy jigéen bu yéenewul jigéen jàmm loolu daal moom la ñuy metti parce que soxor moom dañ ko gën a seetlu ci pàcc yu jigéen yi bay tax na ñu ngi ñaan di ñaax surtout ak weeru bénédiction bu ñu nekk que jigéenu Sénégal gën a xam seen bopp gën a xam seen valeur gën a favoriser li nga xamante ne moom mooy rafet njort gën a favoriser li nga xamante ne moom mooy partage gën a favoriser li nga xamante ne moom mooy yéene lu baax mbokk jullit dañoo gis maanaam dama toll jamono ñoo xam ne jigéen mooy yàq moroomu jigéenam nekk ci internet yeeg yooyu noonu en tant que jigéen noo gisee loolu. warul dafa ñaaw warul lu ñaaw la nee naa boo jekkoo sax da nga war a baal nit bu jekkoo sax dafa war a baal rawatina jigéen bu amee yenn situation yoo xamante ne da cee tombé des fois da ngay nekk situation boo xamante ne kii mun nga ko ëpp nga ko doole mun nga ko dëral mais da ngay baal te yàlla tax parce que jigéen dafa am dafa am loo xamante ne bu ko jigéen traversé wala bu ko jigéen di dund boo xoolee ku ko teg mu nekk moroomu jigéen day nekk benn honte par rapport à la société day nekk benn honte par rapport à ñun ñi ba pare damay nekk loo xamante ne dafay difficile pour ñu taxawu ci gunge ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund lu metti parce que am na yenn yoo xamante ne jaru ko nit ki da ngay gis jigéen day rafet sax nit bañ ko jigéen day yor xaalis nit bañ ko jigéen day tabe nit bañ ko c'est que léegi motif yi ñu jël pour bañee nit moo yomb daal tegul ci dara te lu mën a ñàkk la. tey ñu wax wàllum sëy te est-ce que sëy doom bokk na si li nga xam mooy contrat en tant que jigéen. non non sëy moom doom bokk ci ndax am na ñoo xamante ne tey jur nañu ay doom bu démb doom tey duñ leen jur am yoo xamante ne am nañu ay doom amoon nañu mbégte bi kontaan yuuxu ci hôpital yi ñu defal leen ngénte yu amul fenn mais tey boo leen fekkoon fu ñu tëdd ñu ne bu ñu sañoon ñu wannaat seen doom bu ñu sañoon ñu wannaat doom yi ñu jur parce que amana def nañu ci xale yooyu lu ne au final xale bi mujjeewul fi nga xamante ne fa la waajur yi di séntu ci ñoom moo tax jur doom yàllaa ko moom yàllaa ko yor mu tekki mu baax yàllaa ko moom yàllaa ko yor mais léeg-léeg yaa ngi xëcc loo xamante ne xëy na bu bañoon a ñëw ci yow sax moo gën léegi ku ci xas nit wala nga bedd ci nit da ngaa xamul ñàkk xam moo waral loolu. am na jaajëf. merci. donc moo jot. waaw en fait dama doon am ay proposition mais xam nga looy jël da nga koy tànn xoolaat ko segg nekkul da ngay def ci benn production rek saa bi ñu la wooyee ñeneen da ngay demaat foog nga jël sa temps étudier ko d'autant plus que man je suis journaliste de diplôme après présenter émission présenter lépp doo mën a accepter n'importe quoi en fait tu es obligé xool ci li ngay dugg ba pare balaa nga koy jël non pas au niveau sax mais li nga xamante ne du oññi sa sutura da ngay xool loo xamante ne du oññi sa sutura ci texte yi du oññi sa sutura ci sa comportement du oññu sa sutura ci sa personnage pas waxuma sax high class mais ci loo xamante ne dafa am fayda géré wu ma ko TikTok bi maîtriser gu ma ko maa ngi ci mais maîtriser gu ma ko des na tuuti merci beaucoup.
ñu ngi ziar.